Abdou Niang moy trésorier luñ fi jox nit té bu déko joxé Abdou Niang mi lañ koy jox luñ fi joxé té ñu diko joxé Abdou lañ koy jox wayé kenen ko joxit dana ko jox Abdou ndax léral na fi légui Seigne Mané lam ko jox té Seigne Mané amnañu ko joxone déclaré nako légui amna ñeneen ñu joxé won déclaré mo tax mbundor mom ma diko déclaré mo tax badara sék ma dila ko déclaré ak ñeneen ñi nga xamné def nañu loolu nak moy tawfiq ji kon nak ñi ngi sant Yalla bu baax ci wét googu rek lañ bëggona léral ci digënté bobu kon nak